لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala mawlana muhammadul hadi ila sirati almustaqim wa ala ahli beytihi altayibin altahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki jullit ñi fu waaye mën a nekk ci àdduna di ñuy déglu xam sang yu góor rek sang yu jigéen ñi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di sàkku seen ñaan rawatina téléspectateur Ruuxul Adab TV yëpp ñuy topp ci réseaux sociaux yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen di ñaanal jàmm ak tawfiq di nuyu di ziyaar bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla mu jëlee leen fa yóbbuwaat leen seen njaboot ñu feebar yàlla fëgg seen bopp roof leen wér ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xaare leen aljana oyofal suuf seen kaw waaye dëkkale leen ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te am mbégte ak kontaante bu baax nara dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di Laxdari yu ñu ngi nekkoon ak yéen ci bunt bu mujj bi di sujuudu sahwi ñëwoon nañu ak yéen ba ci képp koo xam ne bébbali na te génnaaliwut benn xaraf boobaa dara warut sax wa man tanahada fi salaati fala shay alayhi mu ne foofu mu ne ndara mu illaa an yantiqa bi xarfin mu bébbali ba yooxuwaale bu boobaa moom bu ko teyee julli ko yàqu na bu ko tey day sujjóot ba'da salaam. foofu la ñëmoon tey ñu nar a ñëw continuer ak yéen ci jamaj moo tax mu ne wa ida saha bu jamajee al imaamu imaam bi naqsin ci wàññeeku aw ziyaadatin wala dolleeku mu yokku bu boobaa bu ci ànd ak moom sabaxa na nga ko sàbbaal bi ci moom al maamum bu ci ginnaawam na ko sàbbaal waaw dana la wax nan ngay def. wa ida qaama bu jugee imaamu ko sa imaam min rakaatayni jugee ci ñaari raka fa sabbih na nga ko sàbbal bi ci moom waaw fa in faraqal arda waaye bu demee ba tàqali ko suuf bu boobaa fattabi'u na nga ko topp waaw mu ne sa imaam bu amee ñaari raka war a toog taaya mu jóg bu boobaa sàbbal ko toogal ne sàbbal ko ne subhanallah waaw bu mooy buy bëri di jóg noonu te loxo yi ak omi bëti omi tàqalikoo gu teg suuf sàbbal ko ne ko subhanallah waaye bu fekkee ne nag loxo yi ak bëti omi tàqalikoo na suuf ba pare bàyyi ko mu jóg waaw moo tax mu ne fa in faaraxal arda bu tàqalikoo suuf fa tabe na nga ko topp waaw boobaa ngeen bàyyi xel ne bàyyi ngeen taayab digg bi rek waaye wa in jalasa bu toogee fil ula si rakka bu njëkk bi aw fi saalisati wala si rakka ñetteel bi yow boobaa bul toog de faqum na nga jóg wala tajlis bul toog maawu ànd ak moom waaw imaam bu amee benn rakka rek toog jugal sabal ko ne ko subhanallah waaw dana la wax boobaa imaam dana xam ne dalaa war a fekk ci waaw wala mu am ñaari rakka am ñetti rakka bëgg a toog ci ñetteelu rakkaam mu ciy toog te du julli timis yow jugal nga ne ko subhanallah waaw bul toog ànd ak moom de waaw bu boobaa moom dana comprendre topp la jóg waaw bu la topp dina la wax kan mooy att bi wa in sajada bu sujootee waahidatan benn wa taraka mu bàyyi astaanee te ñaareel ba boobaa tamit fa sabbih na ko sàbbal bi ci moom na nga toog sàbbal ko ne ko subhanallah ndaxte sujjóot ñaari yoon la waaye bu sujjóotee benn yoon rek toogal yow nga sàbbal ko wala taxum bul jóg maa ko ànd ak moom waaw bul jóg de toogal nga ne ko subhanallah waaw mu jóg jàng fatiha nga toog rek waaw mu teg ci saar nga toog rek
waaw bu demee nag bay rukon yi yow bu boobaa jugal balaa rakka bee fasu moo tax mu ne wala taqum bul jóg maa ànd ak moom mu ne faw mu ne illaa an taxaafa ndere mu ragal aqda rukon ahi fasak rukoo bi waaw bu jàngee fatiha yow toogal rek mu teg ci saar toogal rek bu demee nag bay dem di rukon yi boobaa jugal nga fekk ko moo tax mu ne illaa an taxaafa ndere mu ragal aqda rukon ahi fasak rukoo bi boobaa fa tabiahu na nga ko topp waaw fat baaxu na nga ko topp wala fat biahu na nga ko topp waaye nag bu boobaa nag da ngeen di jéeloo waaye nag wala tajlis bul toog baada zalika ginnaaw loolu maahu ànd ak moom laa fi saaniyati moom bu boobaa bu amee ñaari rakka bay toog taaya yow bul toog jugal waaw ndaxte am na benn ponk bu mu bàyyi wala fi raabiati du toggeen tamit bu toggee si ñaari ñeenteelu rakka bi ba yaakaar ne julli gi jeex na yow bu boobaa bul toog jugal waaw jugal ndax foofu du toogukaay boobaa ndax yéen benn rakka yàqu na mooy bàyyi na benn ponk mooy ba mu bàyyee sujjóot nga sàbbal ko mu bañ jóg taxaw yow ànd la ak moom waaye bu amee ñaari rakka toog yow bul toog ndaxte boobu mooy seen benneelu rakka waaw boo amee ñaari rakka nga toog bu amee ñeenti rakka di toog yow tamit bul toog jugal taxaw ndaxte boobu mooy sa ñetteelu rakka waaw nga jóg fa ida sallama bu sëlmalee nag moom jàpp na julli gi jeex na yow boobaa fasid na nga dool di rakkaatan beneen rakka uxra beneen waaw badalan remplacé ko min rakkaati lati alxaytaha rakka bi nga xam ne dañ koo neenaloon sànni ko baan yeen bu aji jokk bu julli gi jeexee war tax julli nga sujjóot xabla salaam mu ngi noonu waaw imaam bu amee benn rakka wala imaam mu sujjóot benn sujjóot war a sujjóot ñaari sujjóot benn sujjóot rek jóg taxaw yow toogal nga sàbbal ko waaw bul jóg mu jóg jàng fatiha yow toogal rek sa fatiha gi jeex jël beneen saar yow toogal rek bu demee ba nara du koy nag jógal nga dem fekk ko waaye bu boobaa nag bu ñëwaatee si ñaari rakka bi toog taaye yow bul toog jugal moo tax mu ne wala tajlis ba'da zalika maahu laa fi saaniyati ndaxte saaniye boobu saaniye ci wax la rek waaye boobu mooy seen benneelu rakka ndaxte benn rakka bi yàqu na waaw bu demee tamit jàpp ne bii mooy ñeenti rakka mu war a taaye si julli ñeenti kii rakka comme tusubaar wala takkusaan wala gee bu boobaa bul toog sa ñeenti rakka boobu jugal fayda salama bu sëlmalee jàpp ne julli gi jeex na yow boobaa fasid na nga dolli rakkaatan beneen rakka uxra beneen badala remplacé ko min rakkaati lati alxaytaha neenaloon ngeen ko rakka bi nga xam ne neenaloon ngeen ko baa niyan muy aji jokk ci julli ci boobu wa tasjudu xabla salaam ngeen sujjóot xabla salaam waaw bu fekkee ne nag mbooloo ngeen nu ngeen def mu ne fa in kuntum bu ngeen nekkee jamaatan di mbooloom fal afdalu lu gën lakum ñeel leen an tuqaddimu ngeen jiital waaxidan benn yu timmu bikum mu mottali julli ga kon imaam bu jamajee muy noonu kon imaam bu wàññee mu ngi noonu wax na la bu imaam daal buy wàññee yow bul ànd ak moom sa wàññee ba bul yokk bul ànd ak moom si yokk ba wax na la nag bu wàññee ni ngay def waaw bu bàyyee sujjóot wax na la nu ngay def bu exemple bu sujjóotee benn sujjóot bàyyi beneen sujjóot bi wax na la li ngay def nee na bu ko topp si wàññam bi waaw dina la wax nag bu fekkee ne yow da nga koo topp si wàññam bi te di ko tey lan mooy sa àtte muy noonu bàyyi na wax de nee na wa iza zaada bu doolee al imaamu imaam bi sajadatan sujjóot saalisatan ñett xam nga sujjóot ñaar la moom nag bu fekkee ne ñetti sujjóot loo def bu boobaa fa sabbih na nga ko sàbbal bii si moom wala tasjud bul sujjóot maamu ànd ak moom bu yokk ñettil sujjóot bul sujjóot ànd ak moom de sàbbal ko ne ko subhanallah wa iza qaama bu jugee imaam bi ilaa xaamisatin jum si juróomeelu rakka bàyyi na masala boobu nee na imaam bu fekkee ne dafa jóg di jëm si juróomeelu rakka xam nga juróomi rakka amul ñeenti rakka moo am wala ñett wala ñaar moom nag bu jugee pour def juróomi rakka bu boobaa tabiahu na ko topp man ñal nga xam ne te yàqana leer na ko mujji ba warak juróomi rakka boobu képp koo xam ne leer na ko ne imaam xam naa lu tax muy
yokk juróomi rakka dafa am benn rakka boo xam ne dañ cee bàyyi woon sujjóot wala dañ cee bàyyi woon rukon wala daf fee jamajoon kon xam naa moo tax mu yokk bu fekkee ne yow leer na la bu boobaa yow na nga ko topp aw sakk wala nga sikki sàkk fii si juróomi rakka boobu wala yow yaa ngi sikki sàkk naan imam de mën naa am dafa bàyyi kii yow yaa ngi sikki sàkk kon yow tamit boobaa na nga ko topp waaye nag wa jalasa na toog man ñel nag nga xam ne te yàq na leer na ko ziyaadataha ak dolleekoon waaye yow nag bu la leeree ne man mii bàyyi naa xel si ñeenti rakka yëpp imam indi na ñeenti rakka yëpp amul benn buñ bàyyi sujjóot wala ruko wala dara bu boobaa nag yow bu ko ci topp waaw moo tax mu ne wala jalasa na toog man ñel nga xam ne te yàq na leer na ko ziyaadataha yokk ak juróomi rakka boobu bu la leeree ne imam da koy yokk rek si ñàkk xamam amaan na waaye yow teewlu nga ñeenti rakka yu julli yëpp amul benn bu ci yàqu bu boobaa kon yow bul dem naan yaa ngi ànd ak moom juróomeel bi dégg nga wax bi fa in jalasa bu toogee al awalu bu njëkk bi wa qaama mu jóg asaani ñaareel bi batala yàqu na salaatuhu julleem ay salaatu xumaa rek la bëgg a wax yow leer na la ne imaam mën naa am dafa am lum yokk lum wàññi woon benn ponk bu mu bàyyi moo xam sujjóot la moo xam rukoo la mu koy jàng yow leer na la nga toog te yow da nga ko war a topp sa julli yàqu na yow bu fekkee ne timit leer na la ne man mii kat xam naa ne imaam indi na ñeenti rakka yépp ba mu mat amul benn buñ ci bàyyi benn ponk moo xam rukon la wala sujjóot la wala leneen yow tamit nga jóg ànd ak moom si juróomi rakka bi sa julli yàqu na moom lay wax nii moo tax mu ne fa in jalasa bu toogee al awwalu ku njëkk gi mooy ki nga xam ne leer na ko ne kii imaam mii lii muy yokk nii dafa am benn rakka bu yàqu leer na ko ne dafa am benn rakka bu yàqu imaam du yokk ko yow nga toog xam nga boobaa yow leer na ne dafa am benn rakka bu yàqu dangaa war a jóg ci juróomi rakka bi ànd ak moom waaye yow nga toog sa julli yàqu na bu fekkee ne tamit yow leer na ne imaam kat man teewlu naa ñeenti rakka yëpp benn yàquwuti yow tamit nga jóg ànd ak moom sa julli yàqu na moo tax mu ne fa in jalasa bu toogee al awwalu ku njëkk ki wa qaama mu jóg asaani ñaareel bi batlat yàqu na salaatuhu seen julli ñoom ñaar ay salaatuhumaa rek la bëgg a wax bàyyi na wax ni wa iza sallama bu sëlmalee al imaamu imaam bi qabla kamaali salaati njëkk mat ak julli ga julli gi jeexagut imaam sëlmal ñaari rakka la am wala benn rakka sëlmal si julli ñetti rakka wala julli ñeenti rakka bu boobaa sabax na ko sàbbal bii si moom man xalfahu ñu nekk ci ginnaaw waaw sàbbal ko na ko imaam benn rakka la ñu am na ko subhanallah fa in saddaqu bu ko dëggalee kamala na jóg mottali salaatuhu julleem bu julli gi jeexee wa sajara mu sujjóot baada salaam xam ne dafa yokku na sëlmal goo xam ne bokk ci julli gi sëlmal nga ñu ne ko subhanallah mu xam ne moom benn rakka la indi jóg mottali beneen rakka yi bu dee julli suba la yokku na kon na sujjóot baada salaam yokku na waaye wa in shakka bu sikki sàkkee fii xabar yi ci xabar bi yow yaa ngi sikki sàkk bañ la wax subhanallah ngay sikki sàkk naan waa man ñett laa amam ñaar wala benn laa amam lan ngaa ngi sikki sàkk man bu boobaa nee na sa ala mën naa laaj at lay ni ñaari way màndu yi wa jaaza lahuma dagan na ñoom ñaar alkalaamu wax fii daalik ci loolu mën ngaa laaj waxoon naa leen suliya day ni defoon na ko waaw yonent bi mosoon naa julli ñeenti rakka mu julli ñaar rakka sëlmal suliya day na ko waaw yaa muhammad aw yaa rasulallah dañoo wàññi julleem yaa jamañ mu ne ko kilaahuma lam yàkkul ñaar yooyu benn amut ci yonent bi na laaj ñu ne ko su lee day ne wax na dëgg mu jóg indiwaat ñaari rakka sujjóot baada salaam waaw waaye nag bu wax ja bëree nag moom julli ga yàqu na waaw ba mu xam-xam yi fuqahaa yi nee bu ëppee juróomi baat julli ga yàqu na mat naa matut waaw nga jóg indi lu des waaye nekk fa di wax rek naan suñ julli tey gi de moom xaw naa doy waar julli ga yàqu na waaw bu mu ëpp daal juróomi baat mu ngi noonu waaw kon nag yow boo amee sikki sàkk mën ngaa laaj ñu nekk sa ginnaaw moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ne li yaluni ulil nuha minkum waaw képp kuy taxaw ci ginnaaw imaam dangaa war a
xam julli bu yàqoo nu ñu koy defaree waaye moom mag laa rek wala am naa kurus gu rëy rek wala sama daraa ji rëy na rek wala rafet na rek xaaral ma taxaw ci kanam déedéet du noonu de waaw waaye te bëri na fii nag ndakaaru fii seen jàkk yi noonu rek waaw mag ñi daal ñoom wala borom kurus yi guddi yi wala borom daraa yu borom jesneer yi ñooy taxaw ci kanam xale bu taxawee ci kanam ñu ne ko ci ginnaaw waaw te yow bu imaam jamajee mënoo koo jubbanti loolu gàcce la moo tax ay borom xam-xam ñoo war a taxaw ci ginnaaw imaam moo tax mu ne wa jaaza lahuma dagar na ñoom ñaar alkalaam wax fii daalik ci loolu wa inta yaqana bu ko leere ne alkamala mat amila na jëfee ala yaqinihi ci kiyam yow bu la leeree ne man mii kat sama julli gi mat na kon yow jëfandikool waaw am na ñeenti rakka sëlmal kon yow continuer rek waaw waaye nag bu fekkee ne leerul la ñu sàbbaal la bu boobaa defal lu la gaay wax moo tax mu ne bu fekkee ne leer na la wa inta yaqana bu la leeree alkamala mat ak julli gi ami la na nga jëfee ala yaqinihi ci lu la leer ci li nga am yaqin wa tarak nga bàyyi al adlayni ñaari way màndu yi mu ne foofu mu ne illa an yaksura ndere mu bëri nag annaasu nit ñi bu nit ñi bëree nag moom nit ñëpp wax ne kii na des na bu boobaa nag da ngay bàyyi sa yaqin gi kat dem ànd ak ñu bëri ña aljamaatu rahma moo tax mu ne illa an yaksura ndere mu bëri annaasu nit ñi xalfahu ñu nekk ci ginnaawam boobaa nag fa yatru ko dafay bàyyi yaqinahu ak yaqinam lu ko yaqinam xam ne moom mii amaan na moo juum wa yarji mu dellu ilayhim ci mbooloo moomu muy ma'mum yooyu nekk ci ginnaawam muy noonu kon mu ne wa ida saxaabu jamajee al imaamu imaam bi naqsin si wàññeeku aw ziyaadatin wala dolli boobaa dee sabaxa nanga ko sabal bi ci moom al ma'mumu ma'mum yi de wa in xaama bu taxee imaamu ko imaam min rakatayni jugee ci ñaari rakka fa sabbih nanga ko sabbal ndaxte ñaari rakka boo ko amee dangaa war a toog waroo jóg dangaa war a toog taaya boobaa fa sabbih nanga ko sabbal bi ci moom fa in faaraqal arda bu tàqali ko suuf nag bu boobaa fa atba'ahu nanga ko topp wala fa atba'ahu nanga ko topp de wa in jalasa bu toogee fil ula ci rakka bu njëkk bi aw fi saanisati wala ci ñetteelu rakka bi rakka bu njëkk bi kenn waru see toog wala ñetteelu rakka kenn waru see toog lu timis boobaa foqum yow na nga jóg wala tajlis bul toog maahu ànd ak moom de wa in sajada bu sujootee waahidatan benn wa taraka mu bàyyi saaniyata ñaaree be boobaa fa sabbih na nga ko sabbal bi ci moom de sujoot ñaar la de waaye bu sujootee benn rek jóg yow sabbal ko te toog moo tax mu ne wala taqum bul jóg maahu ànd ak moom mu ne foofu mu ne illa an taxaafa ndara mu ragal xaq da rukon yi fasak rukon gi boobaa boo toogee moom mu jóg jàng fatiha jàng saar ba dana rukon yi bu boobaa jugal nga dem toppi ko de moo tax mu ne illa an taxaafa ndara mu ragal xaq da rukon yi fasak rukon gi de boobaa de fa at bi axu nanga ko topp waaye wala tajlis bul toog ba da zalika ginnaaw loolu maahu ànd ak moom laa fi saaniyati moom bu amee ñaari rakka di toog yow bul toog xamal ne boobu moo seen benn rakka wala fi rabiati du càggeen ci ñeenteelu rakka bi de bu amee ñeenti rakka di toog yow tamit bul toog xamal ne boobu moo seen ñeenti rakka de fa isa sallama moom nag bu jàppee ne boobu mooy ñeenti rakka valable na ba sëlmal bu boobaa yow fa zid na nga dolli rakkaatan beneen rakka di uxra beneen badalan remplacer comme ni rakkaati lati rakka bi nga xam ne alqaytaha nee na loon ngeen ko baa neen di aj jokk wa tasjudu di aj jokk sa julli gële nag wa tasjudu bu julli ga jeexee ngeen sujjóot xabla salaam fa in kuntum bu ngeen nekkee jamaatan mbooloo bu fekkee ne yéen ma'muum ne ay mbooloo ngeen fal afdalu lu gën dee lakum ñeel leen an tuqaddimu ngeen jiital waahidatan kenn yutimmu mu mottal bikum si yéen mooy ngeen jiital kenn mu mottali julli ga bàyyi na wax ja wa idaa zaada bu doolee al imaamu sajadatan sujjóot saalisatan ñett sujjóot ñaar la moom bu doolee ñett bu boobaa fa sabbih na ko sabal bi ci moom de bul ànd ak moom de wala tasjud bul sujjóot maahu ànd ak moom si ñetteelu sujjóot boobu de wa idaa xaama bu taxawee imaam bi ilaa xaamisata jëm si juróomi rakka boo juróomi rakka kat amut tabi'ahu na ko topp man ñeel nga xam ne te yàqana leer na ko de mujibaha war ak juróomi rakka boobu de ku ko leer ne bu la leeree ne imaam mën naa am
amaan na dafa am benn rakka mu yàqule moo tax muy indi juróomi rakka bu boobaa yow na nga ko topp de aw sàkk wala ngay sikk sàkk fii si juróomi rakka boobu de boobaa tamit na nga ko topp waaye nag wajala sa na toog man ñel ki nga xam ne te yàqana leer na ko ne ziyaadataha ak dooleekoom boobaa yow mi nga xam ne leer na la ne am nga ñeenti rakka yu valable dara wàññeekuut ci dara yokkuut ci bu boobaa de na nga toog fa in jalasa bu toogee nag al awala ku njëkk gi muy ki nga xam ne leer na ko ne imaam juróomi rakka bi muy yokku dafa amaan na dafa wàññi benn ponk waqaama mu taxaw asaani ñaareel bi mooy ki nga xam ne leer na ko ne imaam am na ñeenti rakka yu valable de boobaa yow boo taxawee jóg ànd ak moom si juróomi rakka bi batala yàqu na salaatuhuma seen julli yeeg ñaar bàyyi na wax ja wa isa sallam bu sëlmalee al imaamu imaam bi xabla kamaali salaat yi njëkk mat ak julli ga bu boobaa dee sabbaha na sabbal bi si moom man ñel nga man xalfahu ñu nekk si ginnaawam de imaam bu sëlmalee ci tag julli gi matagut am benn rakka wala mu am ñaari rakka wala ñett sëlmal si julli ñeenti rakka bu boobaa ne nañ ko sabbal bañ sadaqahu bu ko dëggalee kamala na jóg mottali salaatuhu julleem de bu julli ga jeexee was sajada mu sujjóot baada salaam waaye wa in shakka bu sikkee fii xabarihi ci xabar buñ ko wax sa ala mën naa laaj adalay ni ñaari way mandu yi de wa jaaza dagan na la huma ñoom ñaar alkalaamu wax bu boobaa imaam bi dagan na mu wax ak ku muy laaj de waaw fii daalika ci loolu waaye wa inta yaqana bu ko leere alkamaala mat amilan na jëfe ala yaqinihi de ci li nga xam ne leer na ko waaw wa tarak mu bàyyi al adlayni ñaari mandu yi de ñaari way mandu yi mu ne foofu mu ne illa an yaksura ndëg na mu bëri annaasu nit ñi xalfahu ñu si ginnaawam de bu nit ñi bëree nag bu boobaa fay turk na bàyyi yaqinam de wayar ji mu dellu ilayhim si mbooloo moomu di ma'mum yooyu mbokk yi xam naa dañuy yem ak yéen fii insha allahu taala ba beneen yoon di wax ne nag téere bi jeex na si kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon ñu topp depuis bañ tàmbalee Laxdari bi ba léegi di ñaan yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp yaa rabbi si barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ fi yàq ngeen jéggal ñu ko xam ne dëgg yàlla ay ndaw lañ ay xale lañ si sàkku xam-xam lañ toll dañuy ut xam-xam rek waaw kuy utey olof di wax kuy yéegay daanu waaw kon nag lépp luñ ci juum ngeen jéggal ñu ko lu fi rafet ngeen xam ne si borom bi la subhanahu wa taala ñu ngi gërëm ñëpp macha allah di sant ñëpp wax dëgg yàlla lépp luñ fi wax daal yàlla na ko yàlla ci nangu si nu mu toll bañ koo nangu ci nuñ toll macha allah yàlla may ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab tv xam ak xam la jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab tv mooy dundal xol yi